waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh mbokk ñu ngi leen di ziar waat ñaan leen jàmm ñu ngi ci Gaza TV tey le jeudi 17 avril 2025 ñu ñëw ci xibaar yi ki nga xam ne mooy docteur Mamadou Ndiaye nag xam ngeen ne min ngeen ko lool ci ki nga xamante ne mu daan joxe point Covid bi moom nag mujj nañ ko libéré ginnaaw ba nga xamante ne teewoon nañ ko fan yii yëpp. moom nag 10,700,000 moom la joxe waaye nag juge bi dana ko mënagoo génn réew mi ndax contrôle judiciaire lañ lay def bañ pare ci yow ndax dañ yoon day continuer di la teg ay bët waaye mënagoo génn réew mi moom mi nga xamante ne min ngeen ko lool moom mi daan joxe point Covid bi joxe na caution 10,700,000 yoo xamante ne ci daal ba pare may ko contrôle judiciaire du mën a génn réew mi heure bu ko yoon soxlaa moo mën a dellusiwaat Gaza TV